arbitre sifflé na. lii dàq xeex da ciy ne. waaw ñaari mbër bu ñu bokkee tànk bu ñu jiital rek loxo bu ñu jiital dàq xeex da ciy am solo taxawaay bu baax daf ciy am solo te Caatu Moussa Dioum moo gën a taxawaay bu baax te mu ngi dox topp ko. waaw li ko war ci combat moom mu ngi koy def. waaw li ko war ci attention waaw ñoom ñaar ñëpp benn loxo la ñuy xeexee. ñoom ñaar ñëpp benn loxo la ñuy xeexee. waaye Mame Balla daa mel ni dafa bëgg a dem. dellu nañ mais toujours loxo. dellu fàq na ko fàq na ko. attention ñu ngi bëre ñu ngi bëre waaye ñaari xale yaa ngi bëre. non ñaari xale yaa ngi bëre. xam nga lu doy waar mooy ñoom ñaar seen ndox yi fu mu nekk. waaw dañ koo séddoo. waa ne bëre leen ci digg bi. waaw dañ koo séddoo seen ndox yi fu mu nekk dañ koo séddoo. waaw dañ koo séddoo. buñ bëree ci digg bi léegi mu leer de. waaye Mbaye Gouy Gui ngay tuus. laay la jox leen ñu tuus ma. Mbaye Gouy Gui tamit ma ngay tuus. ñoom ñaari xale yaa ngi léewtoo ba tey dellu nañ fañ nekkoon la. Caatu Moussa Dioum. dellu nañ fañ nekkoon ak Mame Balla Junior. déet bu joxe wet. dellu nañ fañ nekkoon Lamine. Caatu Moussa Dioum dafa bëgg loxo ndey joorom bi jàpp ci ngemb loolu la bëgg. Mame Balla ngi dóor ay uppercut Lamine. Mame Balla ngi dóor ay uppercut. Mame Balla ngi dóor ay uppercut. mbot na ko. daanu na. Caatu Moussa Dioum daanu na. Lamine Caatu Moussa Dioum dafa waroon étudier ki muy bëreel. yàkkamtee ko daan. waroon na étudier ki muy bëreel. yàkkamtee ko daan. waaye Mbaye Gouy Gui ma ngay tuus. waaw tuus mi am na ci solo. tuus mi am na solo. Mbaye Gouy Gui dellu na démb de. Caatu Dalifort dafa bëgg ngeen won ko combat ak Elton Diaz fu ñu ko wëree ndomba. fu ñu ko wëree ndomba. su ngeen ko mënee wër ñu seetaan tuus mi te ñëwaat.
ñu dem aca awa jërëjëf s'il te plaît caméra bi waaw kay mu ngi noonu ñu ngi ak Elton Diaz ki nga xam ne moom moo am ndam tey ji ci kaw caatu Dalifort ay cat lan nga ñu mën a wax tey si combat bi am na tamit sa adversaire lu muy contesté tey si waaw soxna si gannaaw ma sant yàlla julli seen maa ngi sant samay waajur bu baax di sant ñu ma doon ñaan si combat bi yëpp di sant waa Géejawaay xam nga di sant gannaaw liiru ñu ngi koy sant bu baax a baax moom mu ngi jàppale si lamb yëpp xeebul benn mbëru Géejawaay di sant sama waa ji Jackson sonn si combat bi trop maa moom ñooy ànd si lépp da ngay ñaanal jàmm am combat gu baax am ndam incha allahu rabi waaw lamb ji nii laa ko mënoon bëree rek mënoon a gaaw quoi mais gars yi ma topp teel xam nga moo war jàpp def lu wóor loolu moo tax mais kii nii maa ngi mën foofu fu mu ko jàpp na ma koy daan mais ñi ngi waxu 4 appuis moom bi nga xam ne bëgg na koo leerlu balaa muy gën a na dem xooli fu muy jëlee 4 appuis non nga tegaat mënul am 4 appuis 4 appuis mënul am si lamb ji kii maa ko mën maa ko bu doole suñu doon bëriwaat léegi dama koy daanaat dama liggéey te xale laa bu dee mu ngi vérifié te 4 appuis bi nekk lu firndeel mënul nekk fii mënul am 4 appuis 4 appuis mënul am si lamb ji 3 appuis sax mënul am si lamb ji jërëjëf merci beneen combat ngi noonu Papa Bari Bari Papa Bari Bari ak Caatu Ngéwél combat bu kaaw xaarim anta combat xaarim jël na ko xaarim téye na ko. combat bu kaaw waaw Caatu Ngéwél mbaru Fouta production waaw mais Papa Bari Bari Caatu Ngéwél Caatu Ngéwél